alhamdulillahi rabbil alamin liggéey baa ngi noonu gis ngeen ko aca ñu tàmbali wayi kon ñu jox leen micro bi ngeen déglu insha allah kon bismillah xale yaa ngi ñëw dañuy toog dañuy taxaw waaw penku baa ngi noonu penku bi ngeen di jublu rafetaay bi mu rafet ak jaar yoon gi mu jaar yoon léegi way naa di commencé ngeen déglu xale yi ak seen ustaas yi ñu àndaloon ci liggéey bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi si daa mel ni barab bi daa yem képp ci tàmbali nag bu soobee yàlla jàll leen jàll leen trop jàll leen acca jàll leen ku bëgg a photo di nga doyal tey acca jàll leen ci biir liggéey bi tam acca bismillah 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 amen Aisha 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 bisa ala sawa dal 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 donc soy sudur katif bisa nañ génn may nit ñi génn leen may nit ñi dal dal Sama ëllëg jamono
filmé nañ toog ñu koy fay ñi ci biti mën a gis. takbir. Allahu akbar. taslim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci taxu leen loolu. yéenay ñan laa wax. ayo. Dijeggal gu ma dale
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.